ak sa waaw soxna maam bu saak soxna amee ngi noonu ay nekk ci waañ wi soppe Serigne Saliou wi waaw yàlla na sëñ bi fay rek ak Cheikh Saliou sante ko say xisaalim bismillahi door ñu fa taxaw ci li di ñaan ci barke weeru koor wayaat fi way wu mel ne or sante ko say xisaalim ndax sang fi lim nu defal man manuma fay ba matal naa def géwal di ko wayal bur yal na fay ko Salim bayo fi yow defoon kem fukki at laa tollu woon yaa ma jubanti wan ma yoon sant leen ma Salim bay ñëw fi yow kem fukki laa tollu woon yaa ma jubanti wan ma yoon sant leen ma Salim man jiidi maa fi dellu si na ngeen may ma jàll si fas yéene feelu Moodu si waykatu say di woon ku Yàlla darajaal turam wa moo di Salim ñoo tolloo de ñoo tolloo yëpp ak waajuram doom yu tudd Salim ren moo di Ndiaye déedéet ñoo tolloo de yëpp ñu ñaar litre la bee daa gën a ñor bëgg waya sëñ Salim ni nga film bari na 3 minutes yow puusoo ko de ubbi ah tawarkalla ci ñaari xidma rek xidma fukk ak juróom ak ñetti moo ko nekk ci waa ina la si na nii laa ñëwaat man doon nga say Salim dinaa feeñe woon soxna yu baax yaa ngi ñu doon xidma njiit laa ngi nii nag soxna Khady Gaye yàlla nañu ko yàgg teewe barke Cheikh Saliou lan la dajoon ba sant doxu sëñ Saliou aw njiit waaye ni ngeen ñëw ay jaay ko rek ngeen tool bañ a yàlla moo ñëw dinaa la wax fan la ko loolu commencé na ak booba ñaar la xam ko posé day taxaw du may pos bi la bis sun waaje say Salim ak alxuraan nim ci meloon xasida ko tegoon ay gone nim ko bëggoon siiw na ci say Salim daara sëñ bi njëkkam mu jaxam yaa ci wax man la ma
bégal ci gaay saalihun fas nan ci yéene del si waat nu maase jóg waga suwaat ku bëgga dem na takkuwaat ñaata nu roy ci say saalihun taarix ba ma jalsi sol ñaqatin la gane si Jurbel la mbër ma feeñe si nu wax ko baayub saalihun taarix ba ma jël sa si sol ñaqatin la gane si Jurbel la mbër ma feeñe si nu wax ko baayub saalihun sëriñ bi bind ci kayit ak saalih mu jox ko nit kam ko joxoon def cay bayit ñaanal jëfe ci saalihun waare mi kuy sa baay ak soxna faat ci may sa yaay waaja xate di say nijaay dindi ko war ma ko fàttoon siiw na saalihun sëriñ bi moo waaw bàyyi la wala moo du jamu yoroon signala waaw kay sëñ Xaadim léegi sa liggéey ngi noonu di ñaan suñu borom nangul na ko ci barke Sëñ Tuubaa kon ñu ci ñaata 11h da jot na xam naa kon ñu ngi daal di fas yéene daal di jubali xel ko bu soobee yàlla kon dañu ñaan daje ceeg ngërëmu sëriñ bi tax nga koy def yàlla nga ci am lépp loo bëgg saaxir ak baatin bi jaay sëñ soxna yi borom dogg ñoom ñëpp rek yàlla boole leen fay saytu na leen ba ñu wattu jaaraama say xamsatu inna lillahi ni jaari say xisaali wala joxul jàmm loole la sëñ bi dégge woon ndigal li baayam digle woon sëñ Hamsa mi moo wuy ji woon ñëw wax ko say xisaali magal gi Bamba digle woon yaa njëkk a jël nga ko joxe woon sante ko Yàlla Saaliw kaamil ba Saaliw bindoon Cheikh Moustapha la ko joxoon looli la Yàlla dogaloon fekku fi baayam Saaliw Cheikh Moustapha ma fi newoon ne way juram la ko defoon waaw kon ba jëlale ko yoroon mu dem ci ndoo ma jël soxna yi doon togg ñoom soxna ko kii ni ko jëwriñ jàngi jëwriñ ñoom jëwriñ amin wér gu koy liggéeyal wér gu koy liggéeyal jàmbaari xel ko mi daal a ngi nii yàlla mi am fay rek ci barke Sëñ Tuubaa yàlla leen fay ñu yaa koo teewe barke Cheikh Saliou jaral nga ma ne ko jaral na mam jaara ga yee da ci am lu naqar masha Allah
daaru mooy fan. Daaru Xudus boo defee yaa ngi jëm jant na waa daal di jant na bind fi sax ay daal tam si nag daara yëpp ngi mooy Daaru Xudus ñu ngi dem waa ñu ngi jaabel waaw ak daara yi 11 Dini baru buka tuh. Wah, main lah. Wala mo do? Masih ada dari ibu dan bapak saya lupa. Jadi yang tadi cek. Oke deh. Apa dia perlu bisa tadi nya break. Jangan boleh fight. Ma def ci ñoom la bay defoon